ci hadis yonent bi da nga dégg yonent bi di wax al ulama warasatul anbiya borom xam-xam ñoo doon yonent yi loolu hadis la boo xam ne daanaka ñi jàngul sax dañuy faral di ko dégg li lay wan ne xam-xam rek am solo xam-xam rek am njëriñ mooy borom xam-xam ni ñoom ñoo doon yonent te yonent yi ñoo gën a foor ñoo gën a màgg ci lépp lu yàlla sàkk mënoon nañ wax borom alal yi ñoo doon borom xam mënoon nañ wax borom alal yi ñoo doon yonent yi waaye waxuñu borom alal yi ñoo doon yonent yi mënoon nañ wax borom yax yu rëy yi yax wu rëy mooy askan wu rëy boo xam ne xam nañ maamam xam baayam ba yegg ci moom borom yax yu rëy yi mënoon nañ wax ñoom ñoo doon yonent yi waaye yonent bi def al ulama borom xam-xam yi warasatul anbiya mu ne ñoom ñoo doon yonent yi doon ñu leen alal li ñu leen doon mooy xam-xam loolu mooy jeexital hadis bi moo tax benn yonent ci yàlla Suleymaan la tudd yàlla def ko ne Suleymaan tànnal benn ci ñett yi soo tànnee benn ci ñett yi ma may la ko mu ne ko barañ ban mu ne ko nguur ak alal ak xam-xam tànn ci benn yonent bi ne xuyyira Suleymaanu bayna al ilmi wal mulki wal maal waaye faxtaara al ilma fa utiya al mulka wal maal tànn benn ci ñett yi nguur am na ñoo xam ne suñu leen waxoo nguur ak alal ñu tànn alal tànnal nguur wala alal wala xam-xam mu ne moom Suleymaan man tànn naa xam-xam gis nga xam-xam soo waxee al ilmu miim boobu miim bu mujj ci xam-xam boobu mooy signifié al maalu wal mulku mooy nguur ak alal yàlla jël na nguur ak alal dëxañ ko ci xam-xam ndax soo amee xam-xam borom alal yi danañ soxla sa xam-xam ñëw jox la alal nga jox leen xam-xam kon yow dèjà am nga alal soo amee xam-xam buur ngay doon sama baay laa doon dégg muy wax depuis maa ngi nekk xale maa ngi koy dégg mu ne mu ma daan wax ne gàntal si fam bi suuruma su héewi lammiñ ma xam-xam su tuutee suturaal la su bëree nag def la buur ngay buur xam-xam su tuutee suturaal la su bëree def la ngay buur moo tax yonent Yàlla Suleymaan moomu bokk na ci ñu yàlla xamal bokk na ci ñu yàlla xamal moom moo taxaw ne ayyuhan naas ullimnaa mantiqa tayr yéen nit ñi yàlla xamal na ma ba xamal ma njanaaw yi lan la ñuy wax foofu nag lay tàmbalee conférence bi fi mu ne nii ngeen concentré wu ma wax leen lan